sama waaj lu jot yomb li nga nekk di def nii bul jàpp ne mukk doo si masa tekk dëgg la xaar bi yàgg na mais jàppal rek te gëm ni day ñëw. jàppal ni ëllëg yaa nekk soutien famille bi mère bi am na si yow yaakaar paa bi aussi am na si yow yaakaar ngelawaay bul tas seen yaakaar. bi nga juddoo ba tey mënuloo sa bopp dara lépp say waajur ñoo la koy defal ñu ne mënoon lépp nag def nañ ko kon est-ce que jotul yow tamit nga fexe ñu fier ci seen doom. jamono bi nga toll nii loo mën a def lu dul defal sa avenir rek yaa ngi tardé sa bopp te après di nga ko réccu te amul kenn ku lay jàppale du sa famille walla keneen ak keneen kon pareel. dund bu neex bi ngay rêve am sa xaalis tabax sa gàlle am soxna su rafet liggéey bi tey lay commencé coono bi tey lay commencé. yor téléphone bu cher sol ay yére yu cher te mënoo jëndal sa bopp sax ndekki mu benn njariñ matériel day xewi profiteel nga réaliser dara. sama waa ji amul fullaay dëgër ci li ngay nekk amal fullaay dëgër ci li ngay def ak jom bu mat sëkk. góor nga dara warul laa metti dara warul metti ba jaaxal la walla ngay dellu ginnaaw walla ngay saali. ni ngay dund li lépp après danga koy nettal dara saxul. liggéeyal bu baax liggéeyal ba sonn liggéeyal bu nekk dara ëllëg ndax soo ko deful kenn du la considérer même sa famille te gars yi amatuñ benn yërmande ci pauvre. des fois nga teg sa projet bu baax ak say xalaat yu baax waaye am na ñoo xam ne suñ ko déggee faaw rek ñu génne ci ay problème soril ma ñoom. gaa mi wax la nag frère il faut nga jéem a supporter nit ñi wax sa ginnaaw soo ko deful rek nar nga sonn sa àdduna ndax looy gën a avancer ñuy gën a wax. soo ma déggalee dama naan la bul xaar kenn ci lenn waaw waxuma la nag bul accepter benn conseil walla benn aide non c'est objectif la te danga ko war a atteindre si nii walla si noonu li keneen di xalaat bul ko lijjanti. yaa ngi naan bëgg naa def nangam kañ laa koy commencer mais na nga xam ne at yi gaaw na torop gaaw na ba nga xamante ni mënoo sax imaginer tant que dawaloo ba ci kanam rek mënoo xam at yi naka la gaaw. bàyyil waaj bi te jug nekk ci. kem li nga sonn rek moom ngay am te kem say bëgg-bëgg rek la say coono di toll. mënoo bëgg lu rëy ba pare te doo sonn
man sax digaluma la ko. bu bëgg mukk lu ndaw. jéem a nekk riche moo gën fuuf ngay niru lu ko riche te fekk ni yoroo dara. bi ngay nekk école examen yi nga doon def yépp test la rek pour xool ndax mën nga jàll beneen classe. noonu la demee ci problème. test la rek pour moment yu metti yi ngay dund ni pour nga mën a avancer. des rares des fois des rares da ci baax su fekkee ne lu xew rek nga dem toujours nga disponible ku la woo jot la. kañ ngay am temps pour nekk ci say projet. un jour viendra ku am soxla day ñëw ci yow pour nga fajal ko. ak li ngay dund yi yépp histoire bu ñuy nettali rek lay doon. képp ku ma bañ yow la rek sa problème la. mais dinaa fexe ba ku ma gis jox ma cër. su bëggee noppal sa àdduna bul soxore kenn. lu waay am rek yéene ko waaye tamit bul dépendre ci kenn. des fois nga nekk ci ay guddi yu metti découragé bëgg abandonné mais ma laaj la soo abandonné après luy des sa dund. n'abandonne jamais. pour bàyyi xel ba xam li ngay def neex na nit ñi am déet. non l'essentiel bëgg nga ko te c'est ta vie. kenn amul droit sujet. su bëggee lu rëy ngay def lu rëy. li nga bëgg il faut nga ñafe pour am ko. dara war a jaaxal. dalaa war a jaral lu ne. ba nit yi naan kii est-ce que wér na. mais soo amee li nga bëgg rek dañuy comprendre après. gis nga réussir nekkul loo xamante ni day wër di fëgg buntu kër yi ba agsi seen kër ne la maa ngi nii. non non yow yaay jug dem wëri ko. mathématique daf ma jàngal ni bépp inconnu boo gis rek am na valeur. pour ma gis tey bëgg ma tuutal xamoo lu ma xam ak fan laa jóge ak lan laa mën. garab lu mu rëy rëy mënul dund mukk sans ay reenam. kon foo mën a nekk bu fàtte ne am na ñoo bàyyi. am na ñu nekk ci ginnaaw di la xaar. bu fekkee vidéo bi neex na la maa ngi lay ñaan nga aimé ko ndax loo koy gën a aimé YouTube di ko partager. da nga wax sa xalaat ci commentaire yi. bu fekkee abonné go nga abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal YouTube envoyé la ko nga partage vidéo bi ak say xarit.